élection législative yi ba tey ñu ngi ci li nga xamante moo di campagne bi waaye catastrophe am tey jii fi nga xamante ne si moo di ci diggante Touba ak foofa nga xamante ne si moo di commune bu Daaru Naim ndax kat ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef am na fa sa bu méttee jëm ci li nga xamante ne si moo di seen campagne bi ba benn bakkan rot ci ay blessures yu bari am ci dara ñëw ko ci biir waxtaan wi ngir ñu mën ko junj bu baax a baax ak ki nga xamante ne moo di Gaynde Wadane waaye ki nga xamante ne si moo di maire bu Mabo di wuyee ci Aliou Cissé ginnaaw bi ñu defee benn discours lañ ko xaañ aw xeer fi nga xamante ne moo di ci kanam gi loolee dana ñëw pour leeral ci ak li nga xamante ne si moo di indiscipline bi nga xamante ne wane nañ ko foofee nga xamante ne si moo di ci foofee ci discours am moom mi nga xam ne moo di Aliou Cissé di maire bu Mabo te gaañ ko gaañ bu metti Gaynde Wadane kii ngeen jàkkaar lool moo di Gaynde Wadane yaakaar naa dootuñu ko présenté ci li nga xamante ne moo di suñu jotaay ndax kat borom xam-xam bu sell nee naa la mooy ki nga xamante ni mooy taxaw rek ne la du ma lekk àq mooy ki nga xamante ne mooy taxaw ne la lépp lu ma mas a defal nit gis na ko te ma am ci seede moom mi nag di Gaynde Wadane di taalibe Cheikh Jéeri Wadane Sougou moom mi nga xamante ne moo di kenn koo xamante ne si lépp lu mu la wax ma ngay ci rek baaraam ni lii dëgg la dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne mu ñoo di mbokki internet yi sëriñ bi fa nga daan nuyoo ak na nga ko daan defee ndax kat ñi lay xaar bëri nañu lool jëm ci li nga xamante ne si bëgg kaddu waaye tey ñu indi la lu exceptionnel ci sa biir liggéey da lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo di mbokki internet yi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barkeb sëñ Wadane asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki internet yeeg internet ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare sëñ Ahmadou ak suñu xarit bu baax bi ci kàddu gi ñu ngi lay nuyu te di la siyaare di siyaare mbokki taalibe yëpp jërëjëf sëñ bi nuyooti nga fa ma daan nuyoo waaye tey wax naa leen indi nañ leen lu exceptionnel ci sëriñ bi ba ñoo dugg ci li nga xamante moo di am mbooram dañuy ñëw tuuti ci actualité résumé ci tuuti door jàll ci li nga xamante ne moo di biir liggéeyam sëriñ bi gis nañ li nga xamante ne moo di mumbaay mi am ci li nga xam ne moo di élection législative yi te doore ko ci campagne bi gis nañ ni agression yi mi ngi bëgg a bëri waaye nag tey dañ cey gis loo xamante ne si jaaxal nañu bëri muy benn soog boo xamante ne si am na ci waa Pastef ni ki tey jii te ñu jëmoon foofee nga xamante ne moo di commune bu fi nga xam ne mooy Daaru Naim ñu am benn soog ba am ko ci faatu am loo xamante ne si tamit ay blessures yu bëree bëri sëriñ bi jàngat boo am ci li nga xamante ne si moo di mbir mi. waaw xanaa jàngat bi ñu ciy am de mooy di ñaanal réew mi jàmm di ñaan ñu dugg ceeg jàmm te génn ceeg jàmm ndax yu mel nii daanaka su baree rek day sonal ñu baree bari ñi nga xam ne ñooy autorités yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak kilifa diine yeeg yu aada yëpp ndax ku ci dem rek am na ku la yilif koo xam ne mi ngi ci aw naqar mi ngi ci tiis ñuy ñaan sunu borom mu musal ñu te sàmm ñu te aar ñu ni ma ko daan waxee rek politique dafa doon loo xam ne lu sensible la surtout am ndaje moom daal buñ ko mënee képp ku ko man bala ngaa départ del sarxe lu bari li ci ëpp nag na doon lu nit ñi di lekk rek incha allahu rabbi taala buñ ko defee lépp baax jërëjëf gis nañ ko li nga xamante ne si moo di leeral yi mu indi ci mbir mi le waaye ki nga xamante ne moo di maire bu Mabo di wéy ci turu ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé ginnaaw benn discours mu doon tenir ñu xaañ ko aw xeer ci li nga xamante moo di kanam gi ginnaaw bi ñu ko parrainé benn final ba jeex ci loolu lañ ko def li nga xamante ne moo di jëf ju ñaaw joojee ñu bari nag jàpp ne ak yarat di ko nga xamante ne si jeunes yi amee nañ ko jëmee ko ci seen maire boobu la loo gisee li nga xamante ne si moo di mbir mi waaw man de seetaan naa ko ci site internet bi bis bi mu amee waaye rafetluwuma ko lu ñaaw la ndax doomu aadama yàlla da koo bëgg te suturaal ko wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal barri wa rasaxnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiiran min man xalaqnaa tafdiila lu doomu aadama lu ko suñ boroom bëgg la te suturaal ko kon nag gannaaw moo ko suturaal war naa suturaal boppam suturaal mbokkum jullitam xeer wi ñu ko sànni mu dal ko ci bët moo laaj rek waaye mënoon nañoo tuur bëtam lu ñaaw la loo xam ne bokkut ci politique ndax politique mën naa doon sax kafagree ba ki ñëpp wóolu ñu tànn ko waaw loolu daal rafetluwuma ko tey lu ñaaw ñaaw bu ma sañoon da ki ko def ñu teg ko ay daan bu ñu ko jàppee incha allah waaw ñu teg ko ay daan bu ñu jàppee ki nga xamante ne moo jëf ju ni mel di kaddu yi ki nga xamante ne moo di Gaynde Wadane bu ñu duggee ci am mbooram nee naa leen man rek maa ñemee yëkkati sama loxo ne képp ko xamante ne si bu la liggéeyee da nga ko gis ndax kat xam-xam bu sell bi mu àndaloon moom mi nga xamante ne moo di Gaynde Wadane seet moom nee naa leen amu ci moroom ndax kat démb rek seetal na ma man bii ba ma jóg taxaw ne ko yaa dàq seet kuy seet loolu am naa ci firnde sëñ bi noo def ak seet ak ñi nga xamante ne si yaa ngi leen di seetal ndax mas nañ laa woon ne la li nga doon seetal gisuñu ko wala dana rek la leen waaw jërëjëf sëñ bi man nag seet yàlla moo dogal bari na gone yu nekk ci site internet bi ci man lañ koy jàng see fii
dëgg la fii boo fi bu subaa boo fi xëyee boo fi toogee ñu bari ma tëralal leen loolu yàlla moo ko dogal ci man dama bari ay façon seet yu may seete képp koo xam ne seet yitteel na la lool nga nekk ca fa réew ma yam bitim réew ak fa réew ma yam buñ déggantee téléphone insha allah allahu rabbi taala buñ jëndee sondeel yi sans sondeel buñ ko jëndee buñ ko taalee mboolem lépp looy dund dinañ la ko wax luy bëgg a ñëw ci yow ci kàttanu yàlla dinañ la ko wax incha allah seet moom ñoo ci teg tànk incha allah waaw loolu moom am naa ci firnde ci li nga xamante ni moo di seetu sondeel yi bi nga defee li ngay def rek lan li nga xamante ni si moo di mbir yi feeñ ki nga xamante ne moo di nopp yaakaar naa moom li nga ci am ci ay cas bari na lool ñu bari ne diggante yu yàqu yu ne defaraat nga ko diggante yu am rëng-rëng yu ne neexlaat nga ko ndax kat noob gu garaaw gi nga xamante ne si yor nga ko ñu bari tamit wax ne ñetti noob yi nga xamante ne yor nga ko indilaata leen faram-fàccee ci li nga xamante ne si moo di mbir mi sëñ bi noo def ak li nga xamante ne moo di nopp waaw sëñ bi wàllu nopp moom dafa tas ci réew mi ba bari nañu koy waxtaane te xamuñu ko te xamuñu ne doomu aadama daa am waxtu woo koy jàpp surtout jigéen dafa am waxtu woo xam ne moom nga ko war a jàpp am waxtu woo xam ne samaaniye ijajin mënoo ko cee jàpp dëgg la loolu nag secret ba ñun xam nañ ko maanaam suñu noom ñun 7 jours la yam 3 jours mooy gën gaa gaaw gën gaa gudd mooy 7 jours ak daa am nag ñu nuy noobal ñun duñ wër rek di noobal ku yàlla bind noob gi dafa am ñoo xamante ne si da lañ cey génne suñuy noob dafa am norme ñan ak ñan la maanaam defarub diggante rek moom diggante boo xam ne war naa yàqu te war a defaru moom la ñuy defar mais duñ noobal ay célibataire duñ ko noobal koo xam ne jàpp ñu ne dana ko takk ku ñuy noobal ku ñuy jàpp ne koy takk lay doon wala koo takk ba pare mu am ay jafe-jafe nga bëgg a rataxal diggante bi amul keneen ku ñuy noobal ci suñuy noob ndax suñu noob daa efficace te duñ ko noobal gone yi ñuy tasaare réew mi damay aay toujours sax noob ñu koy joxe ci site internet ndax loolu danger la ngànnaay la rek lu ñuy joxe loo xam ne mën naa lor ñu bari kon nag ñun suñu noob bu ñuy noob dañuy noobal koo xam ne dafa ne cib sëy di jigéen sëyam di rëng-rëngi wala góor gu nekk cib sëy jabaram di am jafe-jafe billaahi wallahi taalaahi ñii rek la ñuy noobal keneen ku dul moom duñ la noobal te suñu noom nag 7 jours la yam incha allah moom dong koy xañ de tàllal ab baaraamam giñ ci baatub yàlla ne moom rek moo mooy def li nga xamante ne si ku ko defal da nga ko gis muy wàllum nopp gis nañ li nga xamante ne si moo di bayra gis nañ ñu ko defal ñoo xamante ne si seen tur mi ngi egg fu ne jot nañ ci ay cas yoo xamante ne si nee nañu seenu bayra ci yow lañ ko jëlee muy bayra tubaab bi ak bayra bi nga xamante ne si góor moo ko bëgg ak bayra bi nga xamante ne si jigéen moo ko bëgg yaakaar naa bu ñu jumul démb bi ma fii ñëw am nañ ko ci fekk koo xamante ne si doona ko jël si sëñ bi sa bayra bi ndax kat bëgg naa ci man mi soo jógee fii nga jox ma ci na nga defee ak moom waaw damay njëkki rek ci bayra tubaab bayra tubaab bi ñun niñ koy wutee dañuy dem ci àll ba wut garab yi garab yi ñuy wut nag dañ koy leeral chaque jour ñaari garab la genn gi gu góor la genn gi gu jigéen la noonu la ko yàlla bindee buñ ko liggéeyee ba pare bu dee ci wàllu bayra tubaab maanaam amul ku koy sangoo koo xam ne maanaam tubaab yi duñ la topp bu dee ca réew ma nga ne tubaab yi dañ lay topp bu dee ci réew mu ci Sénégal gi nga ne nekk ci barab yi nga xam ne fa lay tubaab di ne boo ko sangoo bayreb tubaab yaay ki ko yor yow mi ko sangoo maanaam tubaab bi force moom dañ lay topp ñetti fan nga koy sangoo ñetti fan ñi ne ca réew ma sax xam nañ ko ci man saa yu ma leen ko yónnee ñetti fan lañ koy sangoo maanaam maanaam tubaab bu ma gis du am sago ci man dëgg la loolu yàlla moo ko dogal loolu wér na waaw niñ koy jënde nag moom ñun ñoo ko xam mais sunguf la soo xam ne bu ñu la ko joxee boo ko jëfandikoo def léegi gis léegi la incha allah cey te bayre yi nga xamante ni si moo si toppaat su fekkee bayrem njaay la bayrem njaay liñ ci yor lakk jeexalu ko cey yiñ koy liggéeyee moom it buñ ko liggéeyee ba pare ba jox la ko len li da nga koy raayoo li ci des da nga koy suul ci fi barab bi nga nekk nit ñi duñ fa jóg loolu samaaniya ijajin nit ñi benn yoon nga koy def ci sa àdduna nit ñi duñ fa jóg loolu wér na te looy jaay day jar dëgg la bu fekkee bayreb jigéen la nga bëgg yow soo ñëwee suñ la joxee liñ lay jox sangat la ko ñetti fan nga am bayre bi jigéen dootoo tàggoog moom su dee jigéen joo xam ne dafa bëgg jëkkër su ñëwee buñ ko sangatee ba pare dootu tàggoog maanaam góor ñi di ko nuyu si ndeysaan ci saase day am day am ay jigéen ay góor ñu baax ñoo xam ne ñoo ko bëgg a takk incha allah kon njëkkante la doon ci moom incha allah dëgg la yéen ñi nga xamante ne si kon yéen a soxla bayram njaay bi ni ma ko waxee rawatina suñu yaay booy yi nga xamante ne ñu ngi dang-dangi chaque jour di fajaroo fii di dem ci marché yi ngir nag bëgg li nga xamante ne si moo di wërsëg bu ñu dàq dem ci seenu njaboot loole kon képp koo xam bëgg na ci ab bayra boo xamante ne si loolal mu jar rek ñëwal ci ki nga xamante ne moo di gaynde Wadane nee naa la taalibe Cheikh Issa Diène bi Cheikh Jéeri Wadane moom mii nag nee naa la li nga xamante ne moo di am mbiram man ñeme naa fu ma taxaw ne moo ci man ci Sénégal moo ci man ak képp koo xamante ne si yaa ngi yëngatu ci wàllum ñaan sëriñ bi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne si moo di wàllum wooj ndax yaakaar naa
am na ñu ciy wax ne mën nañ ko te muy lu danger sëriñ bi noo dikkit ci li nga xam ne moo di wàllum wooj. waaw wooj moom maanaam mooy koo xam ne dafa tukki woon dem fu sori mënatut a ñëw wala mu gàddaay lang fenn ci barab. dëgg la loolu nag ñaar da koy indi. dafa am ñoo xam ne dem gi ñu dem du seen sago. yàgg gi ñu yàgg àll du seen sago. dëgg la benn nga bàyyi fi koo xam ne dafa salusi ci sab dem neexu ko mu téye la fa doo am doo ñëw. dëgg la doo am doo ñëw dafa am. am na ñoo xam ne ñàkk toog gi ñu toog ca réew ma du seen sago. dëgg la dañoo amut mënuñoo ñëw. dëgg la loolu nag bu ko defee dañuy xool turam ak tur waajuram ak biddiwam wan waxtu lay génn. loolu suñu liggéey li ñuy liggéey ba pare dana ñëw te du gaañu du def dara du ko dal. ndax bari na ñu tukki rek li ma ko waxee tukki bu yàgg. seen sago yóbbu leen. waaw seen sago yóbbu leen bari nañu génn dem. seen sago yóbbu leen. dëgg la ndax sénégalais mën ngaa xëccoog moom ci dara. fii ci réew mi. dëgg la mu def la loo xam ne da nga génn rek far bàyyeeku. mel na kuñ naawtal. mel na kuñ naawtal. dëgg la yooyu nag su amee. yow bu ñu amee turam ak tur yaayam. liñ ciy liggéey suñ ko liggéeyee pare dañ la koy jox. boole koog ñaari peeri carax. dëppariti ñaari peeri carax yi. fekk foo xam ne nag. ku wérut ku ñu wooyeb dof na ma yàlla baal. fa lay nekk te saa su ne bu lu mu yàgg-yàgg bu fa jógee fa lay delsi. benn ci morsoom bu ñu ko jëlee bu ñu fasee li ñuy fas bare ci dàll yi. du përti ñaari dàll yi wane la ko ginnaaw. boo ko takkee incha allahu rabbi mu ñibbisi. ci kàttanu yàlla. incha allah xam-xam bu wóor ñu naa la ci moom la déparé. waaye ci moom la yam moom mi nga xamante ni si moo di gaynde Guadane. sëriñ bi bu ñu dikkee ci li nga xamante ne moo di wàllum li nga xamante ne moo di samp nit. maanaam fu waaye toll di ko dégg ci li nga xamante ne si moo di ab liggéeyam ñu bari tey wax nañu ne ma li nga xamante ne si moo di lim ciy joxe képp koo xam ne jox na la ko gis nga ci lu ay résultats yu mat sëkk yaakaar naa loolu doon di ay firnde te nee naa leen maa leen ko dikk danañ indi ay résultats yoo xamante ne si danañ leen ko tegal yoo xamante ne si moom moo ko am moom mi nga xamante ne si moo di gaynde Guadane ndax nee naa la ñeme naa dem fu ne moo man sëñ bi noo def ak ñi nga xamante ne si ñooy samp place ngir nag ñu dégg leen ci li nga xam ne moo di seen liggéey. waaw wàllu samp place sëñ bi dama koy faral di wax lu bari daanaka jërëtu ma koy wax ñi may seetaan di gis samay image xam nañ nu ma def ak samp place jàpp naa ne saa su ne fii boo fi xëyee ñëw suba di nga fi gis koo xam ne kilifa lay doon te dañ ko fi yebal mu ñëw bu dee wàllu samp place liñ ci yor buñ ko liggéeyee ba pare ñetti téere lay doon benn bi da nga koy suul bi ci des nga takk ko bi ci des nga suul ko ci place bi bi ci des yaa koy takk bi ci des ci kaw place bi nit ñi duñ fi jóg loo teg da nga ko jaay incha allah loolu moom yàlla moo ñu ci dimbali ñu gëstu ko xam ko maanaam fii lépp luñ la wax rek luñ jàng la ba xam ko ndax duñ jóg ci gëstu yonent bi daa wax ne jàng xam-xam jar na dem ba siin dëgg la waaye ñun li ñuy liggéey te xam ko mooy wàllu samp place maanaam képp kuñ ci jëflanteel yow da nga doyal sëkk ay client dëgg la incha allahu rabbi taala kon yéen ñi nga xamante ne yor ngeen marchandise moo xamante ne nit ñi bëgg nañ ko waaye nag ay client ngeen gisul jokkoo leen ak ki nga xamante ne moo di gaynde Guadane day leen jox loo xamante ne si maanaam yéen jaay ba sonn tëj seen i boutique wala nga tëj seen i magasin daal dem ñibbi ba suba ak jàmm loolee kon am na ci ay firnde te am nañ ci ay firnde yoo xamante ne si tamit moom mii def na ko di ay résultats yoo xam ne génne na ko jëm ci ab liggéeyam sëriñ bi li nga xamante ne moo jëm ci wàllum samp pro lii nag moom ñu baree bare ñi ngi koy wax te leer na ma ni yow rek yaa ko am ci àddina te yow rek laa mas a gisit ku dikk ne damay samp pro fii ci Sénégal day génn réew mi te dem li nga xamante ne si moo di nekk ab pro ci li nga xam ne moo di football bi wala ci basket bi wala ci li mu yëngatu ci wàllum sport sëriñ bi noo def ak gars yi nga xamante ne si samp nga leen pro ak ku bëgg nga samp ko pro. waaw wàllu football. muy samp pro. dëgg la parce que samp pro man maa ko njëkk a génne fii. yow laa ko njëkk a gisit nga wax amul keneen koo dégg mu koy wax rek amul xam-xam ba. wér na barke sëñ Wadane. koo dégg muy wax samp pro amul man seul maay samp pro. yow seul it laa dégg nga koy wax. maay samp pro laa wax. ndomba gi ma ci yor ak càngat yi su ma la ko joxee. jël sa tur yóbbu ko ci guy gi ma koy yóbbu. su ma ko liggéeyee ba pare. adduna bépp dinañ la dégg. dëgg la waaw loolu dama koy wax di ko waxaat. bari na ñun ma booleel ñoo xam ne dañoo demoon ba seen tur. ci suur yu mag yi dañoo demoon ba seen tur sax di suulu. dëgg la guy ga moom ku ma fa xas ba yóbbu ba jox la ndomba gi. ak koo mën a doon. adduna dana la dégg. ñi ne ci biir centre yi nga xam ne dañuy football. waaw bari na ci ay centre yoo xam ne centre boo fa dem. am naa fa ñaari pro wala ñetti pro yoo xam ne maa leen yóbbu. dëgg la te bi ma ko commencé samp ba léegi nii. sampaguma kenn mu échec. koo xam ne da ngay bëgg a def test. bu say mbokk woo ki la jiite yow na ma woo rek. bu ñu jéggoo ci kawi kàddu. su ma liggéey li may liggéey ba jox la sanga di jox la ndomba gi moom sobe rek lay bañ. dëgg la li fekk tojul moom incha allah say bunt day ubbeeku. day ubbeeku. foo
test foo def test incha allah. waaw muy ndomba gi di juróom-ñaari gaw. juróom-ñaari gaw yi. waaw nga xam ne moom bu ma ko liggéeyee ba pare. waaw fii ngay tëj benn. waaw ci ginnaaw. ci ginnaaw tëj benn ci kanam. ci kanam. ndomba gi. waaw su ma ko boolee càngat yi ma lay jox. dëgg la. kenn mënta tee adduna bépp dégg la ci football. waxaatal loolu. ndomba gi. waaw su ma la ko joxee laa la wax ba boole ko càngat yi. waaw kenn mënta tee adduna bépp dégg la ci football. cey incha allah. dégg ngeen loolu de yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg ku leen samp pro Gaynde ak Wadane mi ngi nii akuk ndombam ak càngat yi nga xamante ne si dana leen ko defal ngir nag ngeen dem fi nga xamante ne si moo di ci réewi tugal yi mottali li nga xam ne mooy seen liggéey jëm ci wàllum sport boobile loolu di nag moom rek moo koy def fii ci Sénégal waaye rawax su ma neexee sax ne fépp ci àddina ndax moom rek mooy taxaw ne man maay samp pro te ko ma samp doo daanu loolu nag mooy lu wér di xam-xam boo xamante ne si leer na nañ ñi leer ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi waaye leer ñi nga xamante ne samp nga leen sëriñ bi lu bari sonal ndaw ñi lu bari sonal ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi te nee nañu jeune mooy avenir u réew ñuy fowee nga xamante ne si moo di seen bopp am nga loo ci waxoon am nañ ci firnde gis nañ ci résultat yu bari yoo xamante def nga ko ci sëriñ bi ñuy fowee seen bopp am na noo def ak ñoom waa sëñ bi wàllu rab waaw li ngay wax nii rab rek moo koy def mbaa seytaane rab mbaa seytaane mooy tax nit di fooyee boppam ñiy fooyee seen bopp ñëpp rab wala seytaane moo leen jàpp léegi bu fekkee nag nit ki dafa topp di fooyee boppam day dal góor di dal jigéen loolu bu boobaa ñun dañuy am sa tur ak sa turu yaay waaw buñ jëndee sondeel yi téeméeri sondeel waaw dañ koy taal maam buñ laajee li ñuy laaj ba pare ba xool dinañ xam yow lan moo la jàpp bu dee seytaane dinañ ko xam bu dee raba dinañ ko xam waaye lu mu ci mën a doon incha allah buñ la joxee sangat yi ba pare ba jox la benn téere rek nga takk ko incha allah nga tàggoog loolu moom ci sensé loolu wér na tax fooyee sa bopp ñaar yooyu rek koy def seytaane mbaa rab dëgg la waaye nit mënu koo def rek ci tayif waaw incha allah ku ànd xelam rek du ko def dëgg la waaw ba benn nga def ko ba pare di ko réccu rek waaw ñi may woo ñëpp di ma ko jox dañ naan bu ma ko defee pare dama koy réccu da nga koy réccu waaye yàlla dimbali na ma ba képp ku ma ci jëflanteel nga woo ma ne ma fii ne moom banaa ko dëgg la incha allah kuñ ci dégganteel dinañ ko dindi ci nii rek wala ci naa incha allah jërëjëf sëñ bi yaakaar naa loolu leer nañ jëm ci ñi nga xamante ne dañuy fooyee seen bopp yaakaar naa li ma leen wax léegi firnde ji ñu ci am doon na sëkk li nga xamante ne si wax na ko moom mi nga xamante ne si moo di Gaynde ak Wadane jëm ci li nga xamante ne si moo di liggéey bi sëriñ bi bëggoon nañ li nga xamante ne moo di waxtaan wi gën a xóot bu baax a baax jëm ci liggéey bi waaye bëgg nañu tamit li nga xamante ne si moo di wàllum li nga xamante ne moo di sucre maanaam ñu gën ko xam ci diabète yaakaar naa am nga ci résultat nga tënk ci tuuti ñu mën a yëkkate ko ak jataay bi waaye tamit nga wax ci leneen loo xamante ne si da nga ko mën a dénk sa mbokk sëriñ si ak ñi lay piraté sëriñ bi loo indi ci ñoo xam ne diabétique yi waaw wàllu diabète moom li ma ko waxee woon ci deret lay dox dëgg la ñun moom yàlla dimbali nañu ba kuñ ci jëflanteel dañ koy raxas ba mu set wicc incha allah 3 mois rek képp koo xam ne da ngaa diabète 3 mois buñ la consulter 3 mois incha allah rabbi nga tàggoog sukkar traitement 3 mois 9 butéel lay doon Cey. incha allah 3 yu njëkk yi 3 yi ci tege 3 yi ci tege dëgg la sukkar moom wàcc la incha allah incha allah incha allah rabbi parce que diabète ci deret lay dox li luy dox ci deret nag faaw da ngay jox borom loo xam da koy raxas ba mu set dëgg la incha allah incha allah rabbi incha allah looy wax ñi nga xamante ne ñoo di sa mbokki sëriñ si rawatina ñi nga xamante ne si ñoo ngi dagg sa vidéo di si teg seen i numéro ana ñooy wax ñaar ñi lee sa mbokki sëriñ si loolu di conseil waaye ñi dagg numéro yi tamit di la piraté la nga leen di wax waaw loolu moom amut solo nit nga jël vidéo bu jàmbur di numéro ba ca ne def ci beneen numéro yooyu amut solo parce que loolu saa boo ko defeet day feeñ nañ bàyyi loolu amut solo nit du tooñ te nit du def loo xam ne ëllëg musiba mën na la caa fekk dëgg la bàyyi lag ñi nga xam ne ñooy liggéey seenub liggéey ndax ñoom duñ ca juum duñ ca jaaxle incha allahu rabbi ñoom mën nañoo fexe ba yooyu yëpp ñu dindi ko ci seen bopp dëgg la man nag samay ñaari numéro yi rek laa yor waaw 77 305 32 99 78 782 782 12 01 12 01 waaw cey yooyu rek laa am ci ñaari samay numéro numéro incha allah incha allah waaw loo tàggatoo xanaa di waxaat rek ne na ñëpp ñaan jàmm ci réew mi ndax ñaan jàmm ci réew mi nag mooy li nga xam ne moo war lépp ñëpp nan ñaan yàlla mu musal ñu defal ñu jàmm ci réew mi mooy li nga xam ne daal moom moo ëpp solo yëpp incha allah waaw jërëjëf mbokki internet yi lii leen leen indiloon ak ki nga xamante ne moo di Gaynde ak Wadane taalibe Cheikh Diery Wadane Sougou bi nee naa la xam-xam bu sell
xam-xam boo xamante ne si amul ma làmbaatu moom rek moo ko am ci li nga xam ne moo di réewum Sénégal waaye tamit liggéeyam di ci am mbooram mu ciy génnee loo xamante ne si mucc na ayib résultat yoo xamante ne si ñëpp ci dut baaraam ni lépp lu mu la defal rek lu mu la wax ne mën naa ko boo dikkee ci moom mu defaral la lu mel jàngoro yi nga xamante ne si wax nañ ko fi lépp loo xamante ne si nit amee na ko boo dikkee ci moom mu defaral la li nga xamante ne si dana mucc ayib loolu numéro yi nga xamante ne tudd na ko loolu léegi nii te muy dox ci li nga xam moo di suuf écran bi képp koo xamante ne si woo na ko ci moom mi nga xamante ne moo di gaynde Guadane dana ci defal loo xamante ne si mucc na ayib lool ngeen woo ko ci waaye tamit li nga xamante ne moo di ñuy pirater numéro am di si dagg ay vidéo am di ko ci teg nañu bàyyi li nga xam mu jëf lu mel ndax xam-xam kenn du ci business waaye dañ koy jàng ji ñëw faj ci li nga xamante ne si moo di doomi aadama yi ñuy def ko suñu baaraam ba beneen yoon waaxe dafa naa walhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah